Jackson. signature bu neexee ni gëj na fi am de gars yi maye nañ ah am ngeen xaalis wala amoo leen xaalis ah kon baax na loolu lañ leen yéene Sokh maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare bàyyi la nga nuyoog waa Pikine ak amateur yi. waaw di wax onze billah bismillah ina wali yàlla jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul maa ngi sant suma sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhla di nuyu suma baay Murid Mbay di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér gu yaram di ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf si kawam sedd si kaw ak mboolem doomu aadama bu mu fa fekk ci daraja yonent bi di nuyu waa Pikine bi ma juddoo yaroo fa màggee fa di bëggee suma grand Pape Sarr di ko ñaanal jàmm ak tawféex di ko ñaanal suma grand Mbay Diallo gis naa sa taxawaay ci Sokh bu baax a baax a baax a baax di bëggee waa Pikine yëpp képp ku yeewoo Pikine rek maa lay bëggee di la woo sama combat man ak Jackson Lamine balaa may xuus bu yàgg man saal bi dafa mel ne am naa fi 6 bologu billet Makan waaw boole naa la ak Laat Njaay ñaari bologu billet laa la sas neel waaw kon Laat yaa ma ko amel jéey maag yow sekk nañ lu nekk teraanga bu nekk defal nga ma ko sas naa la ñetti bologu billet neel waaw xaaral ma xool bu ne waaw rek dana ding ci jot jéey waxal bu ne waaw rek ding ci jot lu de mbooloo meeg ñuy dégg neel waaw boole naa la ak Laat Njaay wàññi ko def ko ñaari bolog boole naa la ak Laat Njaay beneen bolog bi nag ki ma koy sas géejawaay la dëkk jege na mbëru géejawaay torop mais nit ku baax la suma waay muy Siteu sas naa la benn bologu billet boole naa la ak Laat Njaay te dinaa ko cëppeel nag boo leen moo ko joxul dinaa ko waxaat ci micro yi ndax dofu Sokh yëpp ak may dégg te ñu ngi waajal bis bi wasalaam. Pape Sarr ñaata bolog non Pape Sarr moom li muy def ci man moo ëpp ay bolog moom laaju ma ko bolog moom xam na li ñu sekk man ak moom. Jackson. Lamine oui maa lay fay maa ngi sant yàlla bu baax di jul si yéen bi di sant suma ñaari waajur di ñaanal suma yaay fu mu tëdd yàlla na gën a fu mu jógee di ñaanal mère Awa ak père Bakar Sey yàlla na yàlla yërëm te xare na àjjana ak imam Hamid Ndiaye di ñaanal ñu si kaso bi yàlla na leen yàlla génne di ñaanal ñu feebar yëpp yàlla ñu am tawféex di bëgg ñëpp di ziar ñëpp di nuyu Baba Diaw di nuyu sama adversaire Sokh di nuyu Am Ndiaye mi ma àndal nii di bëgg ñoom Baba xama ñoom Saarawu ñoom Laye Diop xama di bëgg ñëpp ñoom Pape Mama Fall vie dem xama di bëgg gaa yëpp daal di bëgg mbëri fi nekk yëpp sa digganteeg Sokh le 25 doon nga bëre wala boo ba léegi yaa ngi nekk ci ay dynamique de victoire mais adversaire bi ak adversaire yi nga mujjee daseel ndax benn waaw Sokh mbër la rek mbër la comme yeneen mbër yi nit la comme nit comme waaw moom adversaire yi bokkuñu mais tamit jaaxaluma quoi. différence de poids bi. ban différence de poids moo fi am kii bu jour ba bu simee ba mu simee du ma yóbbu dara. li amul différence de poids. ban poids moo fi am ba jour ba ba le 25. li yàgg naa wax dégg man ku ma bëree ñu ne man différence de poids te bu arbitre soufflé ngeen gisaat leneen. bu arbitre soufflé kii lan lay gis. waaw làmb jëm doo ko bëri ak seegul yaa ngi dégg ñooy ñaan daal yàlla ba ñu fekk ak tal ba jour ba incha allah yàlla nañu yàlla suturaal moom mu ndam yomb xam nga ñoo ngi koy ñaan yàlla nañu yàlla may ndam lu sedd guy. Sokh combat bi mu taxawee ba léegi dañ la gis ne da nga lëlu benn yoon laa fi gis nga def sortie ak jour open press Ama Baldé bi nëbbutu bi lan moo ko waral Sokh. waaw avant tout nag di sant sama ménagère Matar Ndiaye kooku suma papa la suma xarit la suma lépp la daf may taxawu guddeeg bëccëg suba ak ngoon maanaam soutien bu gën a jege Sokh buñ ko doon seet Matar Ndiaye la heure bu nekk laa koy woo di ko sonal ci lu nekk
te lu ma ko laaj bu dee million la sax wallaahi bu koy lebi di ma ko jox daf koy def jàppale na ma bu baax di wax tamit mbégte la tey ku ci mel ni Paate Balde suma grand man kii moo ma yar digg Pikine bi may xale bu nu ma toll nii Pikine ñi may bàyyi xel ñu ëpp sax moom ci la bokk ndax moo ma yar moom xam nga toogaayam fii mbégte la ci man quoi di ko ñaanal nattu yi nga xam ne weesu na ci ginnaawam yàlla na doon yu mujj ci àddunaam di ko ñaanal jàmm ak salaam ndax nit ku baax la te jantal bureau la comprendre nga di ñaanal Valdo suma grand nga xam ne moom i tamit bu ma demee bay takk ngeem di bëri ci làmb am na lu mu ci def xam nga lu ma la wax di ñaanal champion yi war a bëri ci bis bi yëpp di nuyu suma adversaire Jackson adversaire la mais adversaire bu ma jox cër la adversaire bu ma jox respect la ndax gentleman la lamb moo ñu boole nag waruñoo raayante waruñoo sékk dara lu sedd mais moom champion la te xam nga mbër mu yaru la quoi lu waay waxadi xam ne Jackson mbër mu yaru la doo ko dégg ci dara comme ñun sax si ñuy dégg ak yooyu ay champion lañ mais moom ci ruqam rek lay toog champion la ndaanaan la raayalu ma ko ginnaawam ndax dama ko jël pour daan ko comprendre nga maa ngi ñaan bis bi man li ma ciy wax du bari ndax man ay wax daf ma warul li may wax rek mooy Baba Diaw man jeune engagé laa ko tuddee parce que liggéeyul ci entreprise yorul ay milliards te xaalis bu bëri la fay Jackson fay ma ko waxuma la ak nag Serigne Ndiaye ak ay Bébé Saloum ay Valdo boo ko xamee xam ne du mbëru 2 millions waxuma la ak Serigne Ndiaye ak Sokh ak Jackson kon na ko gars yi jàppale développé xam nga sponsor yi ñu ñëw taxaw ci parce que jeune la boo xam ne tamit buy lii muy def nii bu yàggee sax day toroxal boppam. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi